أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Tuuba asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki julliti bokki taalibe yi yéen ñiy topp seen YouTube Alxaaji TV fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara nu del siwaat ak yéen ci ndénkaane Sëriñ Tuuba ak i njàngaleem yu tedd yu selli te fees dell ak i leer ak i njariñ nu di ko toxale ci téerey Sëriñ Alxaaji Mbàkke yi Xaadimul Xadiim ibnu Sëriñ Moustapha Absa yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér ci barke borom Tuuba bokki nu ci téere bii di Addiyaafatu Samadi min ahadisil xadimiya maanaam ndénkaane Sëriñ Tuuba xaajub ñeenteel nu fas yéene dikk ci ndénkaanu fukkeel ci téere bi bismillah bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem waxi sëriñ bi ci maam Cerno Sëriñ Tuuba xaadaluhu laahu maxtaaraluhu mas naa wax sëriñ Mbàkke Juuf naga ni démb yaa ngi naan ma defukaay yépp jeex nañ maanaam dund bi tey jii nga ne ma fees nañu ba dugub ji amul fu mu dugg ka def loolu kenn gënu koy jàmbaar sëriñ Alxaaji Mbàkke ne ndénkaan li siiw na gannaaw ndénkaan li sëriñ Alxaaji moo ci andi lii sëriñ Alxaaji Mbàkke nee na li waral wax ji mooy sëriñ Mbàkke Juuf da ko waxoon ne ko dund bi jeex na maanaam dundub kër gi jeex na wala day waaj a jeex sëriñ bi wax ne nañu ko wax Cerno sëriñ bi wax ne nañ ko wax maam Cerno bañ andee dugub ja ba dugal ko la wax loolu maanaam ba maam Cerno andee dugub ja ba ñu dugal dugub ja la sëriñ bi wax loolu wax ne ki def loolu kenn gënu koy jàmbaar nee nañ itam daana taamu dundub waa këram di jóge ci moom ak sëriñ Mandumbe ndax li mu doon bay wallaahu alam nee nañu sëriñ bi daana taamu dundub waa këram di jóge ci maam Cerno ak sëriñ Mandumbe ndax li mu doon bay wallaahu taala alam yàlla sunu borom saan ci dégg ak topp nu jàll ci ndénkaanu fukkeel ak benn waxi sëriñ bi ci Cheikh Mouhamadul Moustapha maanaam sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbàkke ibnu Cheikhul Xadim sëriñ Tuuba xaadaluhu laahu maxtaaraluhu mas naa wax sëriñ Mouhamadul Moustapha boo amee ñeent fukki at kenn dootu la yilif sëriñ Alaaji Mbàkke ne ndénkaan li siiw na wallahu taala alam yàlla sunu borom sànni ci dégg ak topp nu jàll ci ndénkaanu fukkeel ak ñaar waxi sëriñ bi ci maam Cheikh Ibra Fall sëriñ Tuuba xaadaluhu laahu maxtaaraluhu mas naa boole sëriñ Fàddilu doomam ak maam Cheikh Ibra Fall ab laax ñu war caa jëfandiku mu dugg ca biir sëriñ Fàddilu woo maam Cheikh Ibra Fall mu ne ko damay xaar ba nga noppi sëriñ Fàddilu woo Cheikh Ibra ne ko damay xaar ba nga noppi mu tàmbali di ko laaj ci sëriñ bi ndax ba ngeen àndee ca Mbàkke Kajoor ba léegi am na lu soppeeku ci moom mu ne ko ñaar laa gis mu soppeeku ci moom muy bu jëkk bi da daan saqal karawam léegi ma ngi koy wat da daan takk ndiggam léegi muy kaalawu fa muy waxe loolu sëriñ bi génn laaj ndax jëfandiku ngeen sëriñ Fàddilu ne ko waaw waaye moom sa Ibra dama ko woo mu ne day xaar ba ma noppi sëriñ bi ne cey Ibra Fall Mbàkke Kajoor ja ba léegi soppekuwul sëriñ Alxaaji ne ndénkaan li siiw na sëriñ Alxaaji Mbàkke nee na xëy na waxin wi des tuuti waaye sëriñ bi moom loolu la wax ci moom loolu la wax ci Cheikh Ibra Mbàkke Kajoor ja ba léegi soppekuwul wallahu taala axlam yàlla sunu borom saan ci dégg ak topp